léegi mbaa yegguñu sa kaw. déedéet. man kay gis ma dara. dégg ma dara xanaa démb ay 2 heures. gis naa leen démb ay 2 heures bu ñu tijjee bunt bi biñ ñëwee laa leen gis. boobu maa ngi fi ma teewoon. foofu fan la fi ñu la teewoon fan la. foofu moom xam nga boo dëgg yàlla ndax dafa àll. te àll la kay moom àll. def ñu ma dara dañu ma fireekuloo kese man kay dañu maa dee fireekuloo donc mais def ñu ko dara. waaw pis lépp yi ma lépp dañu ma firee ko ndax benn maire moo fa nekkoon. maire bi moo ma fireekul balaa ñu ñëw ñëw. après mu jox ma pusa bi mu daal may tekki bi ma tekkee. dafa fekkoon ñu yow la. waaw fi ma toogoon noonu mu daal fay jóg naka bi fi mu toogoon am na benn dañ kaa dagg bi ma ne genre rideau foofu noonu ma dugg fa fekk fa kuur mu daal jël kuur bi toog si dégg ma nag sama kol bi nëbbaale ko ba maire bi ñëw di wax ak man si laa ko dóoree kuur gi maire bi laa ko dóor kuur bi tëj bunt bi ànd ak ñi fa nekk ñëpp ma ànd ak ñoom daw. ah dafa am ñeneen ñu jàppoon ñu nekkoon foofu. am na ñeneen ñu fa fekk. mais ñooñu dañu leen a wax ñaar. ñaata la ay jigéen. ay jigéen juróom-benn nit benn xale doon wax bàyyi parce que ay 2 heures lañ ko fi indi xam naa ne doot bi moo kii woo ko waaw. te ñoom ñëpp ay jigéen lañ. te ñëpp ay jigéen lañ te xale bi ma fi bàyyi dañ kaa yee ba sonn ñu war ci ko loolu dana demee man kay foofu xamul dëkk la xam foofu daal kenn xamul fu mu doon rek. léegi yow noo def ba génn foofu. di nga dooree lii bi laa génn daal daw. daw ba fan. laa dawee daw ba jot tali. ay guddi ñu ma gis ay lumière ma daal daw ci lumière ñu daal dawaat dem ci lumière yooyu naka foofu ñu daal di laajte bu ñu ci waawoon. ma daal benn oto daal ma indi ni ma foo jëm boobu sax siit naa xam nga foo waxuma ko dara mu daal ñëw ba ma daal ma fay wàccee daal ma am koy xamoo foo jëm naa wàccee fii ma wàccee foofu ci laa toogee noonu ci laa toogee daal di am ñu ma fekk foofu noonu ci restaurant ñu daal di may crédit ma woote. waaw. léegi numéro bi nga wooy woon sa far bi ba ko doon wax ne waxal sama yaay dañ maa kidnappé numéro boobu foo ko jëlee woon. numéro boobu si maire bi laa ko numéro bi téléphone maire bi la. instant yii damaa xiif lépp man damay ñaw mais damay xëy suba liggéey daan sama doole pare soog a ñëw. fan nga dëkk ci Louga. Alfayda Tere Ñangaan man 18 ans. mais ñi la sàcc xamoon ndax ay góor lañ wala ay jigéen lañ. non xanaa lu mu bon xanaa dégg nga ñuy wax. góor daal laa xam ne bi ma sàccee noonu góor ko daal laa xam ne kenn dong laa gis ma këpp sama kol bi. yow kooku soo gisaatee di nga ko xam. waaw su ma gisee naa leen xam moom. léegi yeneen jigéen yi nga àndoon ñooñu anañu ñoom. ñoom gisuma leen de. ah bi nga demee ba ci tali ba après nu ngeen def. ñoom ñu ne ba teewoon dañoo tasaaroo. ñu ne ba ndax ñoom tamit tiit nañ jaaxle nañ. gisu leen fa ku ñu rey wala ku ñu yeew di ko dóor wala genre yooyu. non non même pas ñoom daal dañoo war seen bopp yi rek seen bopp yi. te ay jigéen lañ. te ay jigéen lañ dañ leen a wax carrément man nag dañ maa jël firéekuloo donc mais firéeku naa mais defuñu dara. léegi ñooñu waxuñu la dañ leen a tëddee wala dañ leen a dóor wala dara. non non defuñu fi dara parce que ñoom dañuy indi rek dem ndax ay 2 heures yooyu benn xale lañ ko indi daal di demaat seen yoon. bu ñëw ko bi lay indi da ngay nelaw yow. non defuñu ma dara dañ maa waaw. dem nga hôpital. waaw. Yore dem nga bay ma man way naa laay yore wetal nga ma man way naa laay yore dem nga bay ma man way naa laay yore wetal nga ma yola min yola xam yola mana digalen yola min yola xam yola mana waxtanan yola min yola xam yola mana digalen
Moustapha Diagne yow jàmbaar nga woon si ngoone ni Moustapha Diagne yow jàmbaar nga woon si ngoone yaa ngi def nangu dëj de. ah waaye lii kay raw nagum dëj lii feeñam gii kii alaaji buñ ko yóbbuwul kër docteur dañ ko war a jël yóbbu ko police wala gendarmerie ba gën a jege mu wax nit ña comme que moom gis na fa ñeenti nit ñu wat juróom benn kay. waaw ak benn xale buy nelaw. ak mu meer yóbbu leen fa par force waaw. waaw comme dafa rëcc mën na ko. xam nga lu may bañ daa rëcc. xam nga lu may bañ. la daloon sa paa ba di moom daa gisoon ay butit yu jaxasoo maatam te mu naan erreur ke bu xasee ba am moom. meer ba erreur la. horreur. léegi waaw moo tax dañ ko fa war a yóbbu gendarmerie day caaxaan. man de kii di wax nii. gisee dem ngeeg dikk gi boo gisee dem ngeeg dikk gi rek. boo gisee dem ngeeg dikk gi moo lay njëkk a tiital alaaji. liberté alaaji lu ko waay jëndee jar na ko. dem ngeeg dikk gi rek avant gars yi di la laaj. ak yàlla bu ñu ne noo ñëwoon rek te concernant la xamuñu exact li lan la. loo am fit gars yi di nga tërëf. nga toog di xaar. parce que yow waaja mën na laa wax lu ne. mën nga ñëw ba toog. ñu ne la as ndaw dee fi ñëw nee na da nga koo siif. te gone ga daanaka ci juróom-ñetti at lay toll foo jëm. mu ni siif. waaye kii de war nañ ko yóbbu gendarmerie bu njàmbur Louga. waaw alaaji saytu ko. saytu ko. mu wax nit ñi ana fan la ne. walaay foofu xale boobu doon nelaw sax. waaye ma ne waaw soobee xale ba doon nelaw wa ilaa ndax wax na dëgg. waaw kay. kii li ñu war a enquête ci moom dafa bari de. ndaw si. moom fu ñu ko war a yóbbu noonu bay firiloo ay nit. déet moom lañ ne firi de. moom daal. gisul beneen meer. non yow comprendre de. ñam meer bee ko jox puso ni ko fireekul. fireekul ndax dañ lay wat yow it. ay lett mënuñu koo dagg noonu di ko wat day mitti. xam naa ñu ni ko ci la mu wax. waaye kii dañ ko war a yóbbu gendarmerie. moom daal mu nga réeree Louga. feeñee ci benn àll. daw génnee Tiwaawan jëlaat oto dem ngumb. fan la jëlee xaalis bay jël oto dem ngumb. ñun dañ ko yóbbaale. gudd na tànk de. moo farwa war nañ leen a jàpp woo de. gudd na tànk de. moo farwa. booy gudd nga tànk de. ma ne dañ nga arrêtement bu njëkk ba. frère bi nee na. lamiñ la gudd waaye gudd tànk kii boo demee génnuloon ñàmbur. frère bi déggu ci arrêtement bi ba mu koy wax dafa réer nee na li ma jaaxal ñetti meer yi bokkul nee na gis nañ ko marché. yow xanaa déggoo li ma la wax. man aw ma arrêtement bu njëkk bi frère bi wax na loolu. man sax dama amul sax. nee na ñetti meer yu bokkul nee na gis nañ ko marché. tey moom yaa dal moom. non tey moom da ngeen may bàyyi ma gérer le procureur et non le juge. nañ ko yóbbu gendarmerie moog faru yi ñu wax nit ñi. non yow moom boo joué procureur mooy ndaw si waxam woyof na. non day jee non kii dama koy gàlle day jee kii moom nagub seeraas la. procureur la ngi toog Mansour Diop moo doon yëkkati daan man siis yi may xaw a oyofal naan la dama lay mujj door siis waaye dañ toog man Mansour nga naan la sànq yow waaye yow man en tant que am na yoo xam ne boo ko rafetalee sax nit ñi ne da nga naa fekk dëgg la waaye jekkal ba mu jekk dama xaarul sax man ay kadduy procureur léegi loo def non tey damay violé carte gi loi bi ci biir tribunal bi kii alaaj kii j'interpelle directement xam nga la waaye yow j'interpelle directement la gendarmerie pour qu'elle l'arrête et son far là nañ leen jàpp kay xam man sax awma habitude bii da ngay wax ma ne ndeysaan boo dem yow doo am boo dem yow mën ngaa ne ci àll bi ba topp saw bakkan ñëw naan dañ ma jox puso ne ma naa firiku fekk naa fa sax yeneen juróom-benn yoo xam ne dañ leen a wattu nel te ay soxna lanu ba ma fekkee ca àll ba rek ci toog ca benn kuur loolu mën naa nekkub tombe maire bi dana la wax dëjul fii firiku nga dem mu tombe kuur ne ca wet ba te gone yaa nga fa xam nga léegi version benn maire bu màgget moo ma rëccal moom moo xamatul du nga gëm maire ba daf naa laan rëccal parce que man yàgg naa ba may xëy lañ ñu fendi ba ma toll nii maire bi ko wax non version ba moo doon am alaaji da doon wax naan benn maire moo ma rëccal
xale yi di réer nii seen mbokk yi tiit alaaj waaw képp ku ci sa xale bu jigéen réerati rek na nga ci ànd ak dal balaa gàcc dina ci fekk xam nga mais loo ci xamul yow ñaata ngay réer ngay annoncé fii buñ feeñee duñ revenir si yow ne la feeñ na duñu ñëw xam nga moo tax duñu ñëw alaaj nañuy feeñe la ok kaas naa ko ba dégg waaw ca feeñ nga la ca feeñ nga la ca feeñ nga la alaaj yaay la xoole léegi nag yow yaay ji demoon ci rajo yi naan Ahmed sama doom ja keroog ba mu génnee ba ñu ndekkee daal la fi jóge ba mu jàngee ba tey ñëwagul xale léegi di jooy waaw réew mi yëpp jàppale la alaaji ñaar yi mooy rëccu loo gone yi ñaar yi mu expliqué la lu bëree bëri luy réer loo gone tës maa ngi ci bëgg a yàgg nag sama heure dem sax dafa jot 2011 bàyyi tës bi alaaji 10 ans 2011 laa fi waaw 2011 alaaji da nga tës bu nuyoon tës nag 2011 ba 2021 10 ans alaaji 10 ans léegi nag non waxuma sax tës bi sax mais rajo yi lañu war a bàyyi mais tës non tës am na 10 yow alaaji il faut ñu 10 ans tës moom dañ koy fêté ban kii lañ commencé woon des na 2012 début 2012 waaw non tës 2011 la commencé 2011 août laa fi ñëw di doom léegi août lan août 2011 août 2011 da ngaa ñu indaale sa émission waaw mais bi ma ñëwee commencé wuñ ne xëj na kon fin voilà waaw 2011 la de ay 3 mois avant présidentielle yi ay novembre yooyu décembre janvier waaw côté yooyu la waaw parce que man 10 ans tës moom dañ koy fêté alaaji man bi ma demee Màkka non 2011 laa dem Màkka bi may ñëw fekk dara du fi ëpp dañ koy fêté non loolu day ëpp lan mooy ëpp ñun waa quartier bi li ñu leen teg dañ koy fêté non du doon ci quartier bi dañ koy fêté ci feneen dañ koy fêté de mënoo wax ba duñ ko fêté Amadou Bari man la réalisatrice nee naa tas dañuy fêté 10 ans bi incha allah. kaa ñu yëgali ci tës Stade Amadou Barry dañu koy fêté. ñaari ñooy. Bourane yaa ngi dégg dañuy fêté tës. Fatou Gueye yaa ngi dégg dañuy fêté tës. bàyyi leen programme. Momi Seck yaa ngi dégg dañuy fêté tës. man daal lim naa ñi ma bëgg li pour l'instant. xaw ma man sama programme du tuuti. da ngeen ma fi wooteel programme 10 ans bi moom dañ koy tëgg moom. bu Grand Théâtre du Sorano wala feneen. 10 ans tës léegi nii gendarmerie ñëw taxaw. wuy ma alaaj daan taxaw rek kon. wuy ma alaaj waaw. police laay bañ ko ma yóbbu ma ni ñu jot a jaar fii ci tës bi yëpp nga ci fukkaat yi nga bëgg koo màggalaat. dañ koy màggal de. loolu xoolal. émission bi la ñuy màggal. loolu mën naa daaneelu nguur. dañ koy màggal de. fii alaaji li fi xew yëpp daaneel na état. wuy ma mooy raw éméne yi fi amoon keroog. tës bi lu la 10 ans wu tës yi alaaji. alaaji est-ce que gis nga yow li jaar fii ci tës bi. ci coow. ci coow. waaye loolu daa xëcc ci nit. Fall réew mi foog ñu sargal la ci 10 ans tës bi. wuy ma nañ dem yow alaaji. il faut ñu fêté ko. dañ koy fêté. yàlla xam nañu koy fêté. dañ koy fêté alaaji. wuy ma dama bëgg a tukki bàyyi leen ba ma dem Amérique. dañu koy tuddee. ngeen non yow buñ lay sargal nga dem Amérique ñun nu ñuy def. alaaji ngeen sargal xanaa dañuy def kon ko siraat dem ànd ak yow sargalee la Amérique. moo tax ñoo ko fêté. alaaji waaw sama phrase doo may ma wax xale. déedéet dañuy bàyyi tam ñoom li ñu bëgg a wax ñu ne. diine yi gën a mag sax Sénégal. wallaahi alaaji ñaata lañ fi dem si ñoom ñu naan ñoon dañuy déglu nit. waaw sëñ Abdou Karim de ñu ngi koy. borom makaarima bëgg nañ fee génne nit këram sëñ Abdou Karim Mbacke woo ñu jël xaalis fay. wallaahi ba njaboot googu des ci këram ba tey. wallaahi alaaji nag lu ne xew na ci tës. alaaji bii nit dem na ci Makka. da nga fàttali wallaahi tey Seyda Absa Fall. wallaahi ndeysaan. fat ci nit. alaaji tës bii dafa nañ ci sëy bu tas. ba fii may waxal yow nii am na ñoo xam ne tës lañ ñëwoon chaque mois kilifa jox ma jox agence ñu fay leen location ba fii may wax ak yow. wuy ma loolu kii. tës jënd nañ ci fas la amee. may ko nit. waaw ay yoon. dëgg la faj nañ ci ay nit. fas nañ ci ay nit ay yoon. jubóole ci ay sëy yu bëggoon rek. bu barki dee moo njaay wakaam. nit tukki ci ne ci ay yoon. première dame bi gàddu na cabinet bi ñu ñëw taxaw fii ci taatu rajo. waaw ci nit ku canceroon. ay yoon. ñaata lañu ci jàppale moom première dame Marème Faye ñaata yoon. moom mention spéciale à elle. waaw d'accord mais vraiment mais li mu baax. troisième mandat rek. loolu moom waxuñu waxu tës lan ñun waxu tës ma ne. non demal foofu rek. ma ne tës ma ne. waaw may ma waay yooyu ma yëgali ci tës. 10 ans yi dañ koy féete. waaw d'accord léegi dañ ko féete léegi d'accord léegi alaaj waaw. xale yi ñaara ngi nii moo leen di mooy dem ñuy dem nit ñi naan. di yuuxu fii. yi fi jot a jaar. waaw calculer li ma la wax. waaw. 98% yëpp ñaari rek la. bu ñu feeñee. waaw duñ nangoo ñëw ndax gàcce. ndax fu ne ñu yuuxu leen fa. jël seeni photo def ci réseaux sociaux dem na xale bii dem na mu yaakaar ni sax naa jaari sew ci loolu lay inspiré wu dégg nga loolu lu ne xew na fi wuy ma alaaj scénario ñoo ko dàq bind xoolal alaaj benn topp saw far ñaar tibib kees
natt boo gàddu. wala topp saw far. waaw. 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 gars yi ërtal la nga tiit daal di daw. ñu naan riir naa riirul boo enquêté ba ci biir la fa nga ca. dégg nga loolu. wa ilaa nekk ak sa nekkaale gi topp sa bakkan. naan bañ ma yéenee bañ ma fireekul ci kuur gi laa toog moom laa jël dóor ko meer ba meer boo dóorub kuur. mais sonn na meer yi gën a sonn ci kidnapping yi. kidnapping boo dégg am na meer. xalaa. boo dégg pour rëcc nga yomb rek. meer a fa ne. waaw alaaj man nan laay fi ba dem jàmbur ci weekend bi. gis ndaw si. Galaay si laa foog ñu seet si la. Galaay si laa ki ñu doon jëlal tës. waaye ma ne galaay mii na ma waaw man. galaay ne ko waaw. waaw moom nan la tudd mu ne nan la tudd. Aram Seck. sama tànn Seck la sant mënu ma ko wax dara. Awa Seck. barki Rasulullah ak Awa Seck mi teg ci Awa Seck mi. am naa lu wala ñoom El Hadj Seck sama koñ ndeysaan. Thierno Seck. waa kër Sëñ Tuubaa yooyu aw ma dara lu ma wax. waa mi El Hadj mos ngaa gis lii. yow ñul ne too njaay nga daw topp sa bakkan ba mu neex la di kat. naan dan ma ne jëlal puso bi nga firiku. danu lay wat. waaye fan ma dëjoon. dama toogoon ci kaw kuur ga laa jël dóor ko meer ba. te ni ñu daawee ci benn meer bu fa nekk moo ma yërëm rawale ma. waaw meer bi lu tax rawalewul ñeneen mais kidnapping yëpp am meer à la fin. waaw parce que meer dafa néew doole daal waaw vulnérable pour neex ak kii pour dew. dama kat ba jëlee ñaara ma séq ci commencement loolu. léegi nag moom mii nag dafa ñor. version 4x4 bi joxewu ko de. nee na xaw ma oto laa dugg xaw ma. dégg nga moo ko tax a nay. waaw parce que moom nee na ba nga xëccee sama xol maa taf dana sama bakkeen yi rek ma nelaw. dégg nga ma nga yeewoo ca bërëb ba. bu ko ci waawoon. fàtte nga béy ba oto bi sàccoon tam wàcc Thiès. mais El Hadj seetlu leen moom ban ko kidnappé mu sàcc téléphone maire bi pour woote. Farba la woo ba mu feeñee jee fële dëkk ba nu mu tudd sax laa yow fàttali ma dëkk ba Ngumba. ba mu demee ci ay mbokkam ca Ngumba ay mbokkam la ñu woo. yaa ngi may dégg. waaw ba mu demee ci restaurant ba mu abbee téléphone seen kër la woote. mais ban ko kidnappé mu sàcc téléphone maire bi moom Farba la woo. léegi ba mu demee ba Ngumba. woote seen kër ne leen feeñ naa maa ngi Ngumba. non maa ko bëgg. ki nga xam ne dama ko bëgg xale bu jigéen. man de bëgguma ko. man de dinaa jàmmarloog moom. kii de mooy premier test. kii moom sax il faut mu mentionner son nom quelque part. mooy premier test. damaa taxawaay procureur. Alaaji da ngaa singil waa Louga nag. yow dafa mel ni sama mbokk yi neexul. non dama ko non Alaaji nag neexul naa dama ko nangu nag. dama ko nangu nag yow kon xanaa dugal cabinet. kay cabinet la jógee. waaw moo tax def ci ndànk nag. wax dëgg yàlla mënoo dencum njàmbur singale waa njàmbur nag. parce que maa doon nekk procureur mais tey da ngaa bëgg a nekk. xale bi nga àndal tey xale bi nga àndal yow. dama xam yow alaaj tey xale bi nga àndal. ànduma xale bi sax. ok. xale bi ko ànd ak moom de. problème mu njàmbur a dugg yaa fi ubbi libu dégg mu indi njàmbur man nag damay tëddee tax. barki yéen ci day toppandoo bi. moo wax Dakar rek ñu leen di njàmbur xale bi ci boppam danañ ko yóbbu ci gendarmerie. mais xale yi force fa mën ko yóbbu gendarmerie mais léegi bu ñu ko yóbbu gendarmerie nag ñu prouvé nii dafa dañ ko kidnappé woon. ñu retrouvé maire ba ak puso beeg kii bi. gëmuma ko. waaw bu kuur gi feeñee. na fa mbol ne dóoru ko maire bi maire dafa amul. kii alaaji fa mu ne woon kii far wi sax wotuwul na ma booy galaay mii xaw ma galaay si la xaw ma na vérifier far wi. waa léegi far wi sax alaaji wotuwul. les pape ana yeneen 5 ya. yeneen 5 yi mu àndal daw. man lay yow doo déglu sa baay buy wax. kenn dafa newul ba ay jigéen dafa ne. man alaaj naa dem jàmbur ci weekend bi de. Louga. ndax xale bay ne la. yi ma dem Ndar yëpp dem naa Louga ñaari yoon. réew mi dem naa ñaari yoon de. non réew mi dinaa demaat Louga. Louga de dinaa fa tudd arab. Aram Seck. Aram Seck mu Italie. xamoon naa ñu turandoo Aram Seck lay doon. Aram Seck la tudd de. Aram Seck de la tudd. il faut qu'il y ait une enquête. non jarul enquête bu xóot. non approfondi. ayul enquête bu yomb la. bu yomb. kon xam nga ne sa mbokk mi newul ci dëgg. man nag waaju sa mbokkum ñàmbur. waaju góor ji laa bëgg ñu gëj ko jàpp. waaju góor jooju. ala far bi. waaw boobu far bi lu ci yoonam. moom moo annoncé dañu kidnappé gel bi. moo njëkk a def annonce bi. waaw bu dee ci enquête nag moom foog ñu woo la. moom la ñu njëkk a woo.
alaaj bul dugal doomu jàmbur kon moom la ñuy woo. alaaj bul dugal doomu jàmbur te woowuñu jàmbaar. alaaj bul dugal doomu jàmbur booy da nga am booy yow yaa annoncé ne gel bi dañ ko kidnappé. léegi fu mu newoon bi mu la wooyee. fu mu newoon bi mu la wooyee. ak ba numéro la woowee. lu tax mënatuñ koo jot. mu rëy ay fan soog a feeñ. woote ni maa ngi fii ngumba laa feeñee. boobu fekk na ñoom boobu fekk na xam naa boo demee seen pique-nique. pique-nique au barrage. boo demee boobu pique-nique bi jeex na. màggalu ñu woon 1 an de relation. 1 an de relation nañ ko. non Fatou boo ñàkk li ma ci métti mooy ñuy déglu test bi nañ ma see jékki-jékki rek dégg ay teel riil ndeke bàyyi dóoru doom ja sama loxo mosu koo laal waaye alaaji gis nga balaa novembre ñëw balaa 10 ans yooyu nga wax noonu test dinaa ko fi dóor. alaaji nag gis nga neexul ba neexul mais tey li nga simmee koo sol sa mbuso bu ñuul kuk mooy wane ni booy bi kàddoom yi woyof na. ah moom toujours yërmande ngay dox. barki Rasulullah man mii may teg chaque jour taxawaay yërmande gi lay tax chaque jour. mais tey daal taxawaay yërmande gi lay tax. tey daal doxal tey daal jëm naa couvrir sama mbokk njàmbur bi. mënoo ci dara jubuñu. xale yi def tam ñu jubul. pour la première fois nit ñëw fi alaaji tës ma chargé la. te balaa ma ko déchargé dama am ay preuve yow dootuma la wàcc yow aram. kon yow daal jàpp nga ne aram réerul daal. abi kay kidnappé set kon nga kidnappé comment a kidnappé. yàlla dolli jàmm ci réew. yàlla suturaal yàlla kidnappé koo xam ne bii jaa njëkk a génn feeñ. dépense bi de ni mu mel. borom kër guñ ci kidnappé nga jël. wallaahi maa la ko wax. mu wàcc la ay fan. du ma génnaat. juróom man de fi mu ne nii ala. sama benn waaye nee na ma gisoon ne conditions yi daal la ñuy wax rek mais gis nga. am na ñoo xam ne dee nañu. billaahi am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi. ñoo ëpp jàmm yenn ci borom kër. billaahi. ndax dépense quotidienne. ndax xam lan la yàlla dolli jàmm ci réew mi. yàlla nu yàlla suturaal yàlla nu yàlla jàppale yàlla nu yàlla aar te yàlla nu yàlla taxaw yàlla yàlla guddal fan yi. teraanga ji yàlla dox. amiin amiin xamul lan la. Alaaji Simer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi mantulaay ci guddoo yi borom Dakar. miin Màkka miin borom njàmbur yi nii borom Louga mi ngi nii toog bëgg fee faral waa njàmbur. ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ci Médine Bandar si Mbane ko Serigne Ahmed Aïdara Clara. monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog le procureur du peuple sol tey yéew juge dal ci kaw gone gi aram di leen jox ko dig daje suba inshallah. L'écran meew bi nu gën a taamu meewu nag pire moo leen doon may seen émission tës Expresso mi leen indil seeni forfait bourg yu ànd ak 4G moo leen doon may seen émission tës KFC moo leen doon may seen émission tës